asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daara jëf jël salaamaaleykum mbokk taalibe yi salaamaaleykum waa kër gi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar am di Moustapha Baye Fall bu Maam Masamba borom Ngàcc Fall moo leen di nuyu di leen siyaar di nuyu waa daara ji yëpp si jiital jóorin Baye Mourtala Dia sunu yaay soxna Fatou Ka ak mbooleem ñi fi fekk soxna Fatou Diouf Touba Tivaouane ak sama nijaay Macaane maa ngi lay siyaar waaye Xaadim Diouf Bichiri siyaar naa la bu baax a baax di siyaar tamit soxna maam Fatou Gueye bëgg fàllu waaye Abdul Hakim góor yàlla bi maa lay siyaar bu baax waaw noonu lañuy siyaaree mbokku taalibe yi yëpp kullu waaw di bëggee ñëpp daal ñi ci biir réew ak ñi ci bitim réew yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm fu ci waaye mënti ne ak tawféex gu bëri doole yi maam Masamba Moodu Musaa borom Ngàcc waaw comme ni ma leen ko daan waxee rek des fois su ma jàppee ba defuma émission rek damay xool jour boo xamante ne am na espace bu libre rek ma daal di fay profiter def rattrapage bu gaaw comme li jëm ci suñu émission bi mooy Allo 18 bi ma waroon ko def samedi bi passé malheureusement ak liggéey bi j'étais de garde mënuma woon tamit xam nga cumuler yooyu naroon naa ko mais malheureusement par la suite temps bi mayuma ko ak liggéey bi voilà heure émission mi ngi ma fekkoon ma nekk ci benn intervention donc bu yàlla dogalee ñu libre rek ñi lañuy def saa su ne def benn rattrapage bu ndaw indil leen lu am solo comme tey liñ leen indil tey muy une personne qui ne respire plus maanaam nit koo xamante ne noyeetul nit ku noyeetul waaw nit mun na dox jik saay rek daanu ñëw xool ñu xam ni kii noyeetul waaw mais ana nan la ñuy xamee nit ku noyeetul waaw nan la ñuy ràññeewee nit ku noyeetul nan ngay def ba xam ndax nit ki mi ngi noyyi wala noyyiwul loolu lañ leen di indil ak bu nit ki demee ba mu leeral ni kii noyeetul lan nga ko war a defal waaw ndax mu mun cee mucc bismillah gars yi ñu may liñ teewlu ñu ñëwaat tuuti. waaw comme ni ñu leen koy defalee saa su ne rek ñu ñëw ci définition bi muy wax ni nit ku dul wax réagirul ci ay ordre simple yi nga koy jox amul benn mouvement boo xamante ne mi ngi jóge ci côté dënn bi dënnam di jóg ko wàcc mu leer la ni lii wala dënn bi wala biir bi ngay xool muy yéeg ko wàcc comme nit bu tëddee di noyyi ni muy def gisoo ci benn waaw ñu ne déggoo tamit ci gémmiñam par exemple nga taf sa nopp ci gémmiñ bi déggoo benn soufflement buy génn benn gargouillement bruit buy génn ci gémmiñ bi wala ci bakkan bi wala air buy jóge ci bakkan bi sax di la laal waaw kooku la ñuy wooye nit ku noyeetul waaw léegi ñu ne la nag maanaam nit bu demee ba noyeetul en plus mu perte connaissance tamit mu tàggali ko sagom ñaar yooyu bu demee ba am li koy waral en général mooy par exemple ay obstruction brutale des voies aériennes lay doon comme ni ma leen ko jàngale woon ci obstruction maanaam fat nit ki fat bu gaaw boo xamante ne xam nga foofu fat li ma leen ko waxoon dafa am obstruction partielle ak obstruction totale mais mu fatt carrément waaw en général loolu moo koy waral mu jékki saay rek fat ci saa si loolu mooy waral nit ki aussitôt day perte connaissance respiration am tamit taxaw waaye nag deewagul ñu gën koo leeral comme par exemple des fois li ñuy wax désobstruction bu amul rek automatiquement foofu noonu la personne ci boppam moom mun na fa jaaree ñàkk bakkanam maanaam ci wàllu bi bu wàllu bi gaawut rek boromam foofu noonu mun na fa jaaree ñàkk bakkanam donc ñu ñëw ci ñuy wooye les risques maanaam risques yi ci ne maanaam tooxi duna yu mu mën a jural nit ki waaw ñu ne la nit ki bu demee ba am arrêt respiratoire waaw nga xamante ne arrêt respiratoire bu gaaw waaw fat nii diggante bu gàtt rek nit ki nooyam taxaw su amul benn premier geste de secours buñ ko defal maanaam bu amul benn wàllu buñ ko indil rek nañu xam ni kooku noonu après arrêt respiratoire bi inconscience fi muy jëm mooy étape bi muy jëm mooy étape bi ñuy wooye arrêt cardiaque
arrêt cardiaque mooy xol bu taxaw. Cardiaque buñ ko déggee rek xel yi day dem ci xol yi. Donc nit ki noyeetul. Man damay dox nii man am di mu jig saa rek miir daanu. waaw ma miir daanu sama xol bi taxaw sama noyyi bi taxaw mënatuma noyyi normalement may fat waaw may fat mënuma noyyi waaw dem ba finalement man réer naa xamatuma fu ma ne mën naa yëngatu nii yaay naan am di téye samay loxo am di waxal am di man la diw am di borom mënu laa wuyu parce que foofu inconscient na automatiquement foofu noonu bu amul benn geste bu ngeen ma rapporter rek man na leen leer ni bu yàggee sama xol parce que xol jàngaloon naa leen fi ni day soxla oxygène da koy dundee waaw xol bi nag day jékki saay daal di ne kak taxaw xol bu ne kak taxaw mooy comme montre bu pilam jeex mu jékki saay rek taxaw loolu mooy arrêt cardiaque waaw borom daal di ñàkk bakkanam kon nag lu jara moytu la ñu ne la nag dans ce cas bu loolu amee bu amee sauveteur bu fa nekk maanaam woy wàllu bi way wàllu bu feeñ bi nekk ci wetam ku ko mun a wallu kooku li mu war a njëkk a def mooy libérer les voies aériennes maanaam cravate beeg kolu yére beeg bu dee jigéen la daa takk soutien nga dindi soutien bu dee li mu sol daa xat nga desserrer ko voilà tu vois nga libérer yaram bi ba mu libre carrément ñu ne la boo defee loolu ba pare da nga war a def li ñuy wax réanimation cardiopulmonaire moom la ñuy wax la réanimation cardiopulmonaire nga réanimer xol bi mu ñëwaat waaw bu ko defee da nga koy dimbali pour mu mun a amaat oxygène bu war a jugaat pour nooy yam tamit rétablir mu mun a am oxygène bu muy dundalaatee xol bi waaw donc bu boobaa donc foofu di nga mën a may nit ki temps wu dundaat quelque temps en attendant que yow ngay woo les professionnels maanaam les secouristes wala les services d'urgence nga woo leen ñu ñëw waaw muy ambulance bi ñëw pour jël ko def évacuation bi d'ailleurs sax am na service de réanimation yoo xamante ne ñi comme Dakar waaw ñu dañuy def réanimation cardiopulmonaire sur le coup ci biir ambulance bi waaw pompiers yi dañ koy def tamit donc automatiquement yow li nga war a njëkk a def mooy nga libérer les voies aériennes sa ndey yi di sol tubéy di ko dangal mais amul rusan waaw bu dee dafa takk ceinture daggal bouton yi daggal ubbil fermeture bi mu libre bu dee dafa sol ay dàll basket yu mu kii comme ay dàll fermé yu mu laase ba mu dëgër nga tekki dàll yi sumi kawaas yi tànk yi libre waaw kolu yére bi bouton yi nga desserré ko jigéen dafa takk soutien nga dagg soutien gauche bi parce que tamit njàngale day leer sa ndey yi dañuy takk ay soutien yu xat ngir bëgg xam nga rafetal seeni ween te yooyu noonu da leen di lor rek gis nga yooyu noonu jigéen ñi di sol noonu mais ñun dañoo dox quoi fu ne dem nañ fa da ngay dugg ci marché gis ñuy jaay soutien bu ndaw nga gis jigéen ju toll ni man ci ponkalaay ñëw fekk yow ngay jënd benn dàll wala benn tubéy moom mu ñëw di jënd soutien mu leer la ni kii soutien bu ndaw bi muy jënd ni du taxayam mais da koy sol pour lan rafetal forme weenam yi pour juste toppandoo nasaraan bi alors que yow yaa ngi def loolu surtout jigéen ñu am graisse yi ñu am yaram yi ñooñu dañu war a éviter loolu jigéen ju sew yàllaa ko dimbali jigéen ju sew day résistant ci yenn côté yi mais borom yaram waaw moytu yooyu di sol lu xat góor yàlla yi nga xamante ne di sol tubéy yu xat yooyu ñu naan peew moom tur bi wane na ko peew boo xoolee film yu njëkk ya boo daan seetaan film yu njëkk ya ñoom Aminata Bachan ak yooyu seen fetal yi nu mu daan riiree peew lay def peew buñ dóoree fetal bi danaan peew kon peew mooy wane ne dee nga loolu mooy égal à dee nga yaa ngi sol tubéy wu xat bi mooy dee nga ba pare kon muy góor muy jigéen sol lu xat amul benn njëriñ looy sol dafa war a ample ci sa yaram ngay dox ci tàngoor dégg naa jamono ji Dakar dafa tàng ak àll bi ñun moom ñor nañ xom ba pare nga nar ko sol fii nag bëgg a doxantoog moom sawaay këpp ngay def boo amul benn am di wala Mourtala Ja bu ñëw fekkee affaire bi fekk sëñ Mourtala Ja jàngoon na ko biir daaray jëf jël mu ne am di newoon na bu lii amee rek xaaral ki jigéen la mu tekki ceinture bi xam nga yolomal tubéy bi yolomal cravate bi tekki kii bi xam nga soutien bi nga gis borom commencé noyyi commencé libre nga def RCP bi nag réanimation cardio-pulmonaire loolu dinañ leen ko joxaat ci kanam waaw loolu dinañ leen ko joxaat ci kanam du tey loolu boo ko defee rek automatiquement yow war nga mun a toogaat fekk na nit ki retrouver waat na noyyeem normal
nga toog di ko surveiller en attendant di xaar sapeur yi yegg si ñoom ñu évacuer ko def seen liggéey boromam daal di rëcc. waaye kooku sàllaaw bu muccee ci loolu de dootul soloti lu xat. donc yooyu ay réalité la lu am maanaam bokkul ak li texte bi wax. xam nga jàng dafa garaaw texte yi dañuy ñëw jàngal ñu lii mais dafa am loo xamante ne c'est le terrain qui commande maanaam mi ngi am sur le terrain maanaam nit ñaa ngi koy dund dans la vie quotidienne te yooyu si teewuñu ko fii ci texte bi mais ñun ñu ngi koy gis ak suñuy bët kon da ciy baax ñu leen koy rappeler ngeen di xam ñu bàyyi xel bu baax. waaw casquette bi ngay sol sa bopp sax warul seere jigéen ñi di dem musóoru jël musóor bi sol ci ay juróom-ñeenti puso seen puso yu am bopp yu rëy yooyu xamu nuñ koy tuddee di ko ci ñuux rek pour mu seere tàngoor gi kuy sol day yolomal lépp looy sol nag laa wax day ko yolomal da ciy baax ñu bàyyi ko xel ay ci ñuy continuer. voilà donc dañuy ñëw ci li ñuy wax conduite à tenir. Conduite à tenir yi mooy maanaam lan nga war a def. waaw ak ça ñu ne léegi conduite à tenir ñu ne la lan nga war a def su boobaa soo ñëwee gis nga soxna Fatou Diouf Touba Tiwaawoon suñu yaay ji muy dox jékki saay rek daanu nga ñëw vérifier xool nga gis ni noyeetul yow seet nga ko xam nga ni kii noyeetul wax nga ak moom tontuwu la leer na la ni amul conscience fu mu toll ni inconscient na li nga war a njëkk a def mooy nga jaaxaanal ko nga defeenal ko mu jaaxaan moom la ñuy wax coucher sur le dos. xam nga bu ñu nee coucher sur le dos nga tëddee gannaaw la sur le ventre nga tëddee biir nga dëpp. waaw maanaam li féete ci suuf loolu la ñuy mujj tudd muy que le dos wala le ventre mais bii dañ ne la coucher sur le dos maanaam borom jaaxaan tëddee gannaaw mu jaaxaan. c'est la première position bi nga ko war a njëkk a defal. dafa am loo xamante ne jàngaloon naa leen ko ci ba may jàngale alerte ak xawma dégagement d'urgence yooyu ma lay wax leen ni surtout fu accident am wala fu nit ki dara xew rek li nga war a def tamit am na solo muy gën a bàyyi xel ci sur accident. maanaam lan mooy sur accident dara dafa xew fii ñu nekk fii dajaloo fi tiim nit ki ba leneen xewaat. waaw kon ci mbedd la xewee ñu baare mbedd bi pour oto bu mu jaar foofu parce que am na nit ku daanu parce que nit a gën a foor oto. voilà nit moo ëpp importance oto. waaye donc li nga war a def mooy périmètre de sécurité comme ni ma leen ko waxee woon dégager en amont en aval xool lépp lu war a mun a créer gaañu fii bu dee am na benn weñ bu ndaw sax weñ donte rayon vélo la sax jëlal nga sànni fale bokkul ci place bi. fu nit tëdd foofu dafa war a leer nañ moo tax ñu ne la prévention ñu ne la prévention du suraccident est un préalable obligatoire à toute action de secours. loolu la tubaab bi wax nee na maanaam jëfee loolu fexe ba aar nit ki ba suraccident du fa am maanaam fi jéye bi am wala fi nit ki tëdd leneen du fa xewati. fexe loolu jëf jooju ngay geste boobu ngay def noonu ñu ne geste boobu noonu mooy geste boo xamante ne mënee suta ñàkk. waaw elle est obligatoire maanaam force da nga ko war a def yow mii di wàllu nit ki yow Mourtalla Dia. tëdd naa daanu naa ñëw nga defeenal nga ma leer na la ne nooy yiw ma nga wëlbatiku ma jaaxaan nga wëlbati ma jaaxaanal ma donc li nga war a def xool weñ bi xeer bi pousse lépp dégagé grand baareel ma fële balaa oto yi di ñëw parce que kii fu mu tëdd nangam sangam. loolu mooy prévoir un suraccident maanaam bàyyi xel fagaru ci suraccident. voilà ñu ñëw foofu ñu ne la encore yow mii di sauver yow la ñuy wooyee le sauveteur yow mii di wàllu nit ki yow la ñuy wooyee le sauveteur. Kocc Barma naan ko woy wàllu bi ak kañuy wàllu mooy la victime. yenn ñaar ñëpp da ngeen war a nekk en sécurité donc xam nga benn kàddu bi mooy ñëwaat fële dañ la ne prévoir la un suraccident et xawma lan préalable obligatoire à toute action de secours d'accord mais fii dañ ñëw ne la le sauveteur et la victime ñu ne la ñoom ñaar
ils sont en sécurité d'abord boo defee loolu rek jàppal ni ñoom ils sont en sécurité maanaam bàyyi xel bukkil say bët xoolal de gauche à droite ba mu leer la ni yow aar nga ki nga war a xetali ki nga war a wàllu bu boobaa nag ñu doog a nag commencé def li ci topp kooku daal mooy premier bi réaliser la protection waaw kon déjà ñun tëddal nañ suñu victime xam nga dégrafé nañ col cravate ceinture donc dañuy def protection def nañ protection bi ñu jàll ci beneen côté bi ñu ne la apprécier l'état de la conscience maanaam nan la ñuy xamee nit ki ndax conscient na wala conscient wul gannaaw bañ defee lépp lu ñu war a def ba def protection bi aar foofu yëpp protéger foofu yëpp baliser xam nga baliser moom yéen yëpp xam ngeen ko voilà ñu baliser fépp waaw lan moo ci war a topp ñu ne la ñu xool apprécier état de la conscience maanaam ñu xool ndax nit ki xel maa ngi fi ba léegi ndax mi ngi ànd ak sagoom wala àndatul ak sagoom kooku waxoon naa leen ko c'est simple poser des questions simples poser ay questions yu simple sëñ bi jàppal ay loxom da ngay téye ay loxom sëñ bi bu dee yaa ngi may dégg bësal sama loxo bësul sa loxo sëñ bi bu dee yaa ngi may dégg ubbil say bët ubbiwul ay bëtam sëñ bi bu dee yaa ngi may dégg wax ma noo tudd faalew la tontuwu la ba tey kon il est inconscient mais bu fekkonte ne dafa conscient sëñ bi bu dee yaa ngi may dégg téyel sama bësal samay loxo mu bës sa loxo donte sonn na amul doole mais sentir nga ay baaraamam bës sa loxo xamal ni waajaa ngi fi waa ji demagul inconscient agul sëñ bi bu dee yaa ngi may dégg ubbil say bët mu ubbi ay bëtam tuuti nii rek xamal ni kon le gars n'est pas inconscient bu leen def erreur bi ku inconscient du sax jéem a miime li nga koy def loo question bu nga koy posé du ko sax jéem a miime di ko jéem a def non ku inconscient xamul lu xew newu fi il est absent loolu la ñuy wax présence corporelle yaram bee fi nekk rek mais esprit bi absent na kon il est inconscient donc nga tester conscience bi gis ni victime bi moom il est inconscient wala il n'est pas conscient il n'est pas inconscient waaw loolu mooy apprécier la conscience l'état de la conscience donc beneen étape bi ci topp ci conduite à tenir bi ñu ne la appeler à l'aide si vous êtes seul maanaam bu fekkonte ne yow kese yow yaa fa ne yow Mourtalla Dia yow rek yaa nekk ci lieu bi am di daanu na wëlbati nga ko protéger nga foofu yëpp laaj nga ko turam am di ay sëñ bi même bu dee xam nga ko sax am di boo mooy dégg téyel sama loxo am di ubbil say bët am di instant il est inconscient lan laay def dama war a woote à l'aide wuy wàllooy grand wuy wàllooy yaaram pardon baal ma kaay leen waay grand baal ma waay kaay loolu mooy woote nga à l'aide woote nga keneen ku la wàllu yow voilà loolu mooy appeler à l'aide si vous êtes seul bu dee yow rek yaa ne nga woo keneen ñambi si xam naa comprendre nga loolu ok donc ñu ne la assurer immédiatement la libération des voies aériennes kooku def nañ ko waaw libération des voies aériennes def nañ la première étape ñu ne la desserrer ou dégrafer rapidement tout ce qui peut gêner la respiration mooy li ma leen wax lépp loo xamante ne day fatt nit ki mooy kolu yére bi ma ubbi bouton yi gaan bi dafa sol jean takk ceinture te jean pain la sol jean tey nga dee pain mooy tey nga dee jean tey nga dee nga sol takk ceinture bu wow koŋ ma tekki ceinture bi bu dëgëree ma dagg ko dakk nga ay téere yu seere sa ndigg bi dama koy dagg su ma ko mënee tekki ko su ma ko mënta tekki dama koy dagg parce que yaa ëpp solo téere yi bouton tubéy bi dafa tëju ma ubbi bouton bi ubbi fermeture bi partiellement donc doo ko ubbi pour weer awra nit ki mais danga koy wàccee tuuti rek pour l'essentiel ndigg bi libre parce que ndigg bokk na ci noyyi bu dee dafa sol dàll parce que nit ki nooyee sa neer yi tamit noonu la ñuy nooyee muscle yi nekk sa biir yaram bi noonu la ñuy nooyee bu dee da nga sol ay dàll training yu dëgër wala ay rangers militaire ma tekki ko yàlla na nga doon gendarme mu kabaroo gendarme bu daanu la dañ ko koy defal parce que nit la kon du ma am complexe bi mu nga am di jàngaleem dafa leer man maanaam damay bëgg ngeen comprendre donc lu tax may citer ay tour di tudd ay fonction
tey civil bi mun na fekk militaire bu daanu mu am complexe bi wala mu ragal même te ne ñemew ñu soldat mu ragal. waaw xam nga bokkul ak tey soxna maam jaara mu kabaroo moom mu kabaroo jëkkëram la miin na ko bu mu kabaroo daan woon ci biir kër gi wala ci mbedd bi moom du am complexe bi parce que miin na jëkkëram xam nañ sol ko tëni la. mais tey mu kabaroo bu génnoon tey taseeg Xalil Baay Faal Xalil ne waaye Baay kii soldaar la Baay da nga koy jege fii Baay ñu ne yow da nga ko doon def dara non non da nga war a ñëw wàllu ko parce que nit bu tëdd la bul xool ni soldaar moo tëdd wala président Macky Sall moo tëdd non non loolu mooy charme bi nekk ci secouriste. secourisme dafa neex dafa am charme c'est de la galanterie maanaam yëfu noble la ndax nee nañ pour secourir nit ki xooloo ndeyam ak baayam xooloo juddam xooloo nationalité am xooloo couleuru yaramam xooloo couleuru deretam xooloo ban lang lay lakk xooloo ban état la yor ndax dafa riche wala dafa pauvre xooloo ndax nit ku wér la wala ku wéradi la déedéet yow xam nga lan moo la intéressé yow mi secourir nit jëmmi aadama bi. du ma xool religion du ma xool dara nit maanaam bopp ñaari loxo tronc ñaari tànk comme ñun loolu moo ñu intéressé xanaa kuy dem booy wàllu mala mais xam nga ni kooku du bàyyi nit gannaaw moo tax tey boo déggee ñu naan waaw pompier dañ leen woo ñu yéex a ñëw bugguñu liggéey non dañ ñuy tooñ ñun lu ñu tardeel am na lu tax suñu tardeel rek am na lu ñu tardeel te lu ñu tardeel boo xoolee du ñun population bi la. parce que waa ji mooy woote joxe fausse adresse waaw ndax tiit na yàkkamti wala kee mooy woote di saboote jox ñu foo xamante ne dara xew fa cependant ñee ñiy woote fa la di xaar waaw de part et d'autre nga génn ci tali bi tamit borom oto bi di la jaay ni man woy dama jënd sama oto ci tali bi la daw di la jaay réew pipon du la may nga jàll te doo ko dóor doo ko saaga da ngay naxante ba génn. voilà xam nga tey buñ la wooyee ne la am na benn béy bu daanu ci teen mais ñun dañ koy dem jëli. sapeur pompier day dem wàcc ci biir teen bi génnee béy bi muy dund nii nag bu daanu ci biir teen gars yi dañuy dugg lonk ko génnee ko mais kuy sauver ay nag ak ay béy kuy dugg ci kër ñu ne jaan bu ndaw mu ne ndekete benn liiru jaan la nga ñëw faat ko dem bar bu dugg ci kër ñu woo la nga ñëw kon kooku du bàyyi doomu aadama kon yéen tamit loolu dale na war nit ki jàppal ni bés boo rombee accident wala nga romb nit ku tëdd ci mbedd ngay seexlu wala di ragal lu bañ koo wollu jàppal ni lor nga sa morom lor nga sa deret ndax doomu aadama la comme yow. acca ñu jàll. donc ñu ne la dégrafé nga col cravate et ceinture maanaam lépp lu war a xatal yaram bi yolomal nga ko. ñu ne la basculer doucement la tête de la victime en arrière et élever le menton. maanaam loolu mooy lan nit ki bu jaaxaane ni mu jaaxaane noonu nga téye bopp bi téye ko ci côté lex yi ngay keppee sa loxo lex gauche lexu droite teg say loxo xaw a tóoj bopp bi maanaam ba sikki moom bi xaw a tóoju ci kaw xam nga loos bi day tàlleeku waaw mais ndànk nga koy defee nag doo ko forcer doo ko def yëfu Daouda Diagne mu ñëw jaay ko yëfu béykat foog ni benn reenu ñam bi lay buddi day métti donc dañ leen la prudemment dañ leen la basculer doucement ndànk-ndànk nga tóoj bopp bi nii ni mu tëddee noonu bul yëkkati bul def dara tóojal rek mu tóoju ndànk ba nga xamante ne loos bi tàlleeku na da ngay gis put bi tàlleeku li tax ñu la koy def loolu day yombalal noyyi bi ci moom ñu ñëw ñu ne la nag ouvrir la bouche et retirer les éventuels corps étrangers maanaam prothèse dentaire wala décroché voilà garder le menton élevé maanaam donc nit ki ni nga ko bàyyee noonu ni nga toojee bopp bi noonu après da ngay ibbi gémmiñ gi soo ibbi gémmiñ gi bu fekkonte ne par exemple sama nijaay macaane yal na ko yàlla may wér mu yàgg fi lool dafa dem ba bëñ yi xaaw a manqué ndeysaan mu wàccee ay 4-5 bëñ mu jël prothèse dentaire yooyu yi ñuy monté yooyu mooy remplaçant bëñu poosé yooyu mu sol ko donc boo ibbee gémmiñ gi bu dee gis nga ni lii bëñ monté la dindi ko demonte ko nga teg ko ne la parce que mun na daanu jàll ci put bi xatal put bi yooyu wóoru da nga koy dindi am na yoo xamante ne ay fixation la dañ koy démonter fixation yi def ci bëñ la mun nga ko dindi waaw wala bu fekkonte ne nag biir gémmiñ gi nag nga ubbi nga gis ni am na morso yàpp bu mu sexoon tamit mais coppati ko say ñaari baaraam nga génnee ko
bul jël bu gàtt bi ñaari baaram yu gudd yi maanaam premier baaram mooy bu gàtt bi deuxième beeg troisième ñaar yooyu ngay boole nga kepp ko comme pince jàpp ko ndànk génnee ko on sait jamais munoon na doon tamit benn nuñ koy waxtee Abdou Hakim bëgg mburu xam nga jël mburu bi rek yàkkamti rek lump lu rëy affaire bi càng nga seppi ko ndànk donc éventuellement bu dee am na lu ne ci biir gémmiñ bi lu mun a tere noyyi bi normal rek loolu da nga koy génnee tout en nag maintenant la tête le menton élevé maanaam loos bi na tàllee ko sikkim bi féetee kaw nga bi gémmiñ gi lu fa nekk nga génne bu fa dara newul tamit yaa salaam day permettre nit ki mu mun a noyyi loolu mooy la libération des voies aériennes geste yooyu ma leen fi limal yëpp mooy libérer ngeen voies aériennes yi bu ñu nee voie terrestre mooy yoonu suuf bu ñu nee voie maritime mooy yoonu ndox bu ñu nee voie aérienne mooy yoonu ngelaw gi comme asamaan si rek comme avion yi ni ñuy jëlee la voie aérienne yoonu ngelaw gi put mooy yoonu ngelaw ci doomu aadama moo tax ñu tuddee ko les voies aériennes ak ça. donc ñu ñëwaat fii cinquièmement ñu ne la apprécier la respiration pendant 10 secondes waaw nit ki noyyiwul waaw yow jël nga sa bopp bi ubbi nga gémmiñ bi jël nga sa nopp bi taf ko ci kii bi ci gémmiñ gi pour dégg ay gargouillement foofu déggoo dara amul benn suuful sentiroo sax ngelaw di génn ci bakkanam di la laal boo jegee bakkan bi bu dee ngelaw ngi fi génn da lay laal day tàng ñu ne la aucun bruit n'est entendu déggoo benn bruit bu jóge ci moom gisoo bag nii le ventre nii la poitrine gisoo biir beeg dënd bi benn di ci yëkkatee ko wàccee nga xool ko pendant 10 secondes xamal ni kon vraiment tu as vraiment affaire à une personne qui ne respire plus nit ki noyeetul carrément fu mu toll nii léegi nag foofu ñu ne la lan ngay def ñu ne la alerter en cas de possession d'un téléphone portable ou d'un téléphone fixe sur les lieux sinon faire alerter les secours par un témoin jërëjëf foofu lu tax mu neex sànq dañ la wax ni appeler à l'aide si vous êtes seul da nga toog yow kese nga ne wuy wàlloo yi parce que gis nga waa ji daanu na defal nga ko li nga koy defal nga bëgg keneen ku la wàllu nga ne ko kaay bu dee yow yor nga portable mun nga woote yow wooteel mais bu dee munoo woote ñu ne la faire alerter maanaam kooku nga woon wàllu moom témoin la fekkee na li xew moom ngay jox ne ko sëñ bi am composé le 18 waxal sapeur yi ni nangam ñu doog a alerter ñu ne nag l'alerte doit être réalisée le plus tôt possible immédiatement après avoir reconnu un arrêt de la respiration sama gars yi day leer alerte bi balaa ngay woo sapeur dalay leer ni yow d'abord waa ji noyeetul mais aussitôt ba nga seetloo ni waa ji arrêt respiratoire nga am nee nañu waratoo xaar seconde tierce waratoo ko xaar def naa sama testé naa respiration apprécier la respiration automatiquement man j'appelle composé allo 18 wala ma jox gaayan bi ne ko am wooteel ma 18 mu wooteel la 18 man la Ibra Dëggen Tanor waaw maa ngi bërëb sangam waaw dëkk bu ñuy naan xuru ñax waaw quartier Blaise Diagne yaa xam loo wax baax na fi nga nekk l'essentiel fi nga nekk adresse bi wax ko ci ni mu leeree sëñ bi daa am ku fi daanu waaye de defal naa ko nangam ak sangam ak sangam waaw góor la wala jigéen góor la daanu na defal naa ko lii gis naa ni noyeetul maa ngi ko tëddal jaaxanal ko aj naa sax bopp bi toj naa bopp bi pour mu gën a mun a noyyi gis naa gémmiñ gi dara new ci woon waaye moom daal noyeetul fu mu toll nii sapeur yi ne la ñu ngi ñëw nga ne leen ok mun naa couper ñu ne la waa couper nga couper yow alerté nga jàngale naa fi alerte loolu nag mooy nga alerter gars yi dans les plus brefs délais moo tax ñu ne l'alerte doit être réalisée le plus tôt possible immédiatement après avoir reconnu un arrêt de la respiration. donc dafa am beneen appareil de réanimation li ñuy wooyee DAE défibrillateur lañ koy wooyee défibrillateur la tudd automatisé externe défibrillateur automatisé externe loolu benn genre boîte la day am ay électron boo koy ubbee taal ko nii mais loolu les professionnels ñoo ko mën a manœuvrer wala bu fekkoonte ne am na service bi mu nekk da ngay gis ñu tegal la les règles de la manœuvre waaw da ngay jël teg ci weti nit bi ubbi boîte bi ubbi yëre bi benn bi ñu ne la teg ko ci weenu gauche bi nga teg ko ci weenu gauche bi beneen bi ñu ne la teg ko ci côté biir bi côté droite bi nga teg ko ci ñu ne la bësal bouton choc nga bës bouton choc ñu ne la écartel
soo écarté comme da ngay xool ci film bi nit ki ñu koy defal réanimation gars yi yor ñaari affaire yu mel ni fer à passer di ko teg ci dënn bi bés biton bi mu naan pëccëx nit ki daal di tëb loolu pour réanimer la pour dundalaat xol bi la mais défibrateur da koy def moom c'est automatique automatisé externe la mais nag bon bu dee amu leen ko li gën a am solo mooy li ngay def parce que man du ma leen waxal dans le cadre professionnel mais dama lay waxal dans le cadre amateur waaw vous n'êtes pas des professionnels mais je peux vous considérer comme des amateurs maanaam ñi nga xamante ne tey mënees nañoo def yenn yi le temps que professionnels yi di yegsi waaw mais li am solo daal mooy li ma leen jot a wax ci kaw loolu yéen mën ngeen jëfee ba yegsi foofu. donc li ci des après mooy vérifier le pouls carotidien xam nga tâter pouls bi réaliser des compressions thoraciques xam nga yooyu noonu vraiment dama koy leb waaw les techniques de compression thoracique chez l'enfant de 1 à 8 ans très important technique de compression thoracique chez le nourrisson maanaam bébé bi xam nga le bouche à bouche waaw maanaam may nit ki ngelaw le bouche à nez am na may nit ki ngelaw jaaree ko ci gémmiñ gi wala jaaree ko ci bakkan bi yooyu yëpp am na loolu la ñuy wooyee réaliser les 2 insufflations mais pour l'instant fii la ñuy yemandi ngum ci kàddu gi Baye Daouda Diagne xanaa xeer bi dalaa dal waaw man maa ngi daw génn kër gi balaa ngaa yegg si waaw noonu lay demee waaw kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax gars yi donc lii moo doonoon li ma leen indiloon ci bisu tey jii ndongo li am di Modou Baye Fall bu maam Massamba borom Ngàcc Fall maam Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp di ko ñaanal maam Massamba mu yàgg fi lorte ànd ak wér yàlla wéral ko kattanal ko dooleel ko ba liggéey bi nii mu ànd ceeg ñun taalibe yi tamit ñu yeggaleen doo ko bu baax waaw xam nga ndax moom rek lañu am waaw di siyaar waa daara ji yëpp nag waaw di leen bëggee di am contentement ci teewlu bi tamit te di jéggalu tamit ci retardu émission bi xam naa ni ndax ñaari nit ba ñett sax interpellé nañ ma ci diggante bi ne ma waa samedi bi lu tax gisuñu émission Allo 18 donc maa ngi koy jéggalu waaw auditeur Allo 18 ñi nga xamante ne nee nañ ñoom duñ ko raté benn yoon waaw ku ci mel ni sama waa ji grand El Hadj Sène nekk fële ba Wakaam waaw ndeysaan ñoom waa ahlu teewlu bi nag laay wax ñoom nee nañ duñu raté émission benn yoon donc Allo 18 baa ngi nii maa ngi leen di jéggalu nag ci xaar bi ngeen ko xaar dama busy woon aussi dama xaawoon nekk ci ay mbir waaye sant maam Massamba waaw di leen sàkku nag ngeen ñaanal ma daaray jëf jël ñaanal leen ma bu baax ngir jëmmi maam Serap Fall dama ko soxla dama ko yittewoo waaw ni ma koy ñaanee sama yaay ak sama papa ne leen ñu ñaanal ma noonu laa woowee borom Ngàcc Fall ne ko na ma ñaanal waaye yéen tamit yéen samay nawle ngeen samay nit ngeen samay kilifa ngeen kon ñaanal leen ma bu baax damaa yittewoo ñaan yi jërëjëf yàlla na yàlla defal saxaadatu daara ni doole maam Modou Moussa Fall borom Ngàcc jaa ngeen jëfati